كشوق الليالي لضوء القمر، كعشق اليبابي لقطر المطار، نجيء وفي راحتينا الضياء، نقاء وحبا لكل البشر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. ثم الصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di am mbégte bu baax ci jano bi nga xam ne fas nañu ko yéene jano ak yéen fi nga xam ne moo di seen télévision bu yes gi nga xam ni mooy télévision GTV di télévision boo xam ni masala gu yes la guy ñëw rek di dox ci soxlay nit ñi. mel na tey ji ñu fas yéene ci ubbi benn émission boo xam ni tamit émission bu yes la boo xam ni dañ ko jagleel ñi nga xam ne ñooy dox ci wàllu daara ak ñi nga xam itam ñooy doomi daara yi ci boppam. moo tax tey ji ñu fas yéene àndi émission boobu nga xam ne moom lañ tuddee ëttu daara yi, fas yéene ci waxtaanee loo xam ni lu am solo ngir rek nit ñi nga xam ne ñoo nekk ci àdduna ak itam ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel bu baax a baax di xam bu baax a baax itam seen wareef wa nga xam ne war na leen ak seen nekkinu àdduna bu ko defee ñu xam bu baax a baax itam nuñ ciy nekkee ba dara du leen ci réer. mel na tey ji waxtaan boobu dañ cee fas yéene sëkk ak ki nga xam ne tey ji moo ñu nar a wéetale ci waxtaan boobu, ndax nag nar ñu cay wéet moom moo ñu fas yéene yaatal li nga xam ne moo di waxtaan boobu. tey ji mu fas yéene waxtaanee yéen li nga xam ne moo di liberté bi nga xam ne jigéen am na ko. tey ji nag oustaz dañu lay bàyyi ginnaaw boo niwoowee ginnaaw bañ la niwoo ba noppi bàyyi la nga niwoo ñi nga xam ne ñoo lay bàyyi xel bu ko defee nga dugg ñun ci li nga xam ni moo nga bëgg waxtaan ak ñun tey. a'uuzu billahi min ash-shaytaani rajim. bismillahi rahmani rahim. alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu saalihaat. summa salaatu wassalaamu ala man ursila rahmatan wa hidayatan lil alamin wa ala alihi tayyibina tahirin wa sahabatihi ajmain. ayyuha almushahiduna alkiram, nuxayikum bi axsani taxiyati allati axtaarana allahu duna ma axtaarana ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokk yi seetaan ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq di leen baal di ñaan yàlla boole jéggal. di am kontaan ak mbégte kii mu ñu fi dalal di Oustaz Maguette Fall fa tabarakallah sada xaaliqin ci télé bi nga xam ne mooy GTV fa tabarakallahu sana xaaliq ñu fas yéene waxtaane benn mawdu boo xam ne mooy la liberté de la femme, yaani al mawdu yataallaqu bil al xurriyat al mar'a. incha allah moom lañ fas yéene waxtaane tey, kon bu ko defee ngeen teewlu rek ànd ak dal. bu ko defee ñu fas yéene waxtaan ndongo daara nag dañuy jéem, kon bu ko defee ñu jéem fas yéene waxtaan incha allah. luñ ci xam rek ñu indi, luñ ci xamul incha allah ñu xaar ba beneen yoon luñ ci mën a dolli suñu dolli ko ci, ndax mawdu bi dafa yaatu. xam naa dañ koy xaaj ñaari parti bu ko defee mu gën a ndax dafa yaatu tellement que alxuriya kese daanaka lim lamb dafa bari. kon bu ko defee incha allah ñu ngi xaar question incha allah. jërëjëf oustaz, macha allah am nañu mbégte bu baax a baax ci sa nuyoo, mel na lu am solo la macha allah. waaye nag pour gagner du temps rek duñu yàggal oustaz, dañ lay laaj tey ji maanaam li nga xam ne moom nga bëgg a fas yéene waxtaanee muy liberté de la femme. ci gàttal rek liberté de la femme mooy lan. shukran, jërëjëf yaa Seydi Maguette, ñu ngi lay tadagal encore ci sa question ci mawdu bi ñu wax sànq mooy liberté de la femme, mooy xurriyatul mar'a yani fil alam. ndax al xurriya taallaqu bil insan, ndax bu ñu nee xurriya nit kee tax ñuy wax xurriya, ndax fii indi nañ fi question de genre. ndax boo nee liberté de la femme, kon où sont les hommes? kon balaa ñuy dugg ci xurriyatul mar'a dañuy wax lan mooy baatu xurriya comme ni nga ko laajee. ma wax ni li waxkat bi wax ni la shay'un as'abu min at-ta'rif wala shay'un ashaddu fi faxsi safa al-aqli min muhawalati ta'rif al-ashya wa tahdidul maqsud minha. yéen nee na taarif comme tey bu ñu la nee xamal ñu dara, nee baatu taarif dafa nekk loo xam ne dafa jafe, dafa compliqué.
léegi nag dafay nekk riyaadul aqli boo xam ne xel moo koy liggéey ngir nga mën a wax lii ñu laaj baat bi lan lañ ci nam maanaam comme ñu laajte alxurriya maanaam mooy lan nekku sëy boo xam ne dafa nekk loo xam ne dañ ci dëppoo ci wàllu taarif am na ñu ci wax li ñuy wax ci li ñuy wax ci li waaye ñun ci mën a wax rek mooy que ne iskaaliya boo xam ne bu qadim la dafa yàgg ba fi ñu toll nii ñëwaat na aussi dafay ñëwaat mawdu boo xam ne dafay répété chaque jour dafay ñëw te lépp loo xam ne dañ ko teg ci xel kooku mën nañ ko nangu ndax am na ñoo xam ni sax ñu ngi balaame xel ndax dañ ñu xel shay'un yuladu yani dafa nekk saxatul bayda ndax dañ ñu xel lépp lu mu am mu ngi ko jaari ci ay xawaas loolu mu ngi ne ci nekkoon ci benn xiwaar bayn al aqlaani wal tajribiyuun kon pour wax la alxurriya hiya iradatu tabiiya allati maarasa al insaan fi l xayaa yani comme boo xoolee bi tatawuri zaman comme boo xoolee jamono fi mu commencé ba fu mu yegg si fii ndax nit ki waaw judd na màgg na mu ngi yëngu ci jamono am na ay bëgg-bëgg am na ay lu muy bañ am na lu muy mën am na lu mu mënul am na lu mu xam am na lu mu xamul léegi bu ko defee pour ñu dund ci aalam bi faaw ñu teg benn principe boobu mooy lan mooy mabaadi al axlaaqiya mabaadi axlaaqiya yooyu ñuy teg mooy tax nit mën a dund pour ñu am al insaan al kaamil pour nga am insaanul kaamil nag xurriya mënu ci génn pour nga insaanul kaamil fala budda nga am al xurriya léegi bu ko defee mawaade axlaaq yooyu mooy tax ne yow tey nga mën a ràññatle maa wa char ak maa wa xayr maanaam li bon ak lu baax ak lu war ak lu warul ak li nga war a def ak li nga warta def moo tax ñu tegal al xurriya pour nga mën ci référé wu ngir mën a doxal li ngay doxal ndax boo xoolee iraada boobu maa xillatul ilmi takunu saabun ndax iraadatu xurriya bi ñu koy commencé nekkoon na loo xam dafa nekk lu compliqué ci jamono ndax nekkoon na lu xaw a jafe metti woon na ndax xam-xam bëriwul woon tamit kattan aussi bëriwul woon mais nit ñi tatawuru zaman yaani az zaman wal makan nit ñi booy développé tam ci wàllu ruux da ngay développé aussi ci wàllu jasad ndax loolu moo am al insaan noonu la ñuy àndee léegi bu ko defee nag ñu fexe imposer yi li ñu tuddee al iftiraat maanaam fexe joxe seen bopp ci li nga xam ne moom lañ bëgg a tëral muy al xurriya léegi nag xurriya boobu yumkin tasawur ilzam al xalq illa ida kaana al mulzam xurran ki nga xam ne moom mooy def tamaaris xurriya boobu il faut moom tam dafay nekk xurran ngir mu mën a def tamaaris boobu noonu léegi bu ko defee nag boo xoolee ñi fi jaar ñëpp léegi mënuñu indi ñëpp mais am na ñu indi ci wàllu ay boroom xam-xam ku ci mel ni Muhammad Iqbal ku ci mel ni Jean Paul Sartre ñu ñëpp wax nañ ci mushkilatu al xurriya Muhammad Iqbal moom bu muy définir xurriya dafa ni ñoom seen jamono dañu xoolee ñi nga xam ne maanaam pays yi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu diine maanaam waxin ci wàllu diine les pays islamiques en général moom la les pays islamiques amuñu droit di toog maanaam pour nga mën a dégg wax yani al madda laysa aduwwun lil insan moom foofu la bu al madda laysa aduwwun lil insan bal hiya wasila ila asma wal ashraf ndax dañu ne kon madda yi ñuy utiliser ni boo gisee les pays occidentaux li ñu gën a développé dañuy pays islamique aussi war nañ mën a am yitte boobu ngir mën a àgg foofu ndax waxuñu dara ndax ñoom li ñu jàppoon seen bopp dañuy xurriya bii daal mooy lan maanaam jël seen lépp jébbal ko yàlla maanaam du ñu def dara yéen alfana boobu li ñu gëmoon léegi ñu ni noonu loolu boo ci nekkee doo am xurriya il faut nga génn nga fas yéene alhimma nga def yitte pour mën a maanaam xurriya muy yow c'est-à-dire kullu nafsin sa nit ku ne sa xurriya yaa koy def tatawur c'est comme nit ku ne sa xurriya yaa koy def tatawur tey jii boo tooyee nga du ma def dara
kooku sa xurriya am na fu muy yem ki nga xam ne am na gën na la ëpp yitte kooku xurriya mooy gën a kawe sa xurriya mooy gën a kawe sa xurriya moom loolu la bëgg a wax ne mun léegi nit ñi nañu jóg def yitte fas yéene liggéey ngir mën a am seen xurriya ça les pays islamiques boobu loolu waxal moom la waxoon ne almad laysa adu lil insan bal hiya wasila ila asma wal ashraf moom loolu la ci indi mooy Muhammad Iqbal ndax moom la Seydi Hadji Malick wax si la ala himmati faja ilahi aliyatan li an surtout xurran xaalisan kul wijhati ndax himma dafa am solo ndax baati himma boobu mu wax ala himmati faja ilahi aliyatan sama yàlla maa ngi lay ñaan nga def maanaam sama himma nga def ko mu yitte ju kawe sama yitte nga def ko mu yitte ju kawe boobu bu koy defee di nga mujjee nekk góor goo xam ne da ngay mucc góor goo xam ne da ngay mucc ndax yitte dafa am solo ci nit. Muhammad Iqbal moom foofu la bëggoon tënk jullit ñi fu ñu fas yéene liggéey ngir mën a dem am xurriya fii fi hadal alam. bu fekkee nisba li Jean Paul Sartre moom dafa wax ne ana ufakkiru fi shay'in ma yani moom dafa tënk ci xurriya ci bayna yani al ashya wal insaan ndax boo xoolee ana ufakkiru fi shay'in ma wujudul insaan yaxtalif an al ashya nit ki yani fil mawdu nit ki nekkam ak nekku garab bi duñu benn ndax wujud hadi axira yati baada ma hiya ndax dañ al ashya ñoom dañuy dikk yani al maahiya mooy l'essence ñoom dañuy dikk après seen essence ndax ni ñu ko mën a misaale mooy comme tey ji table yi avant muy nekk mawdu fikra la woon avant ñuy def table bi dañ ko xalaatoon def ko fikra boobu nag moom moo jiitu avant table bi di ñëw kon ashya ñoom mënul yem ak al insaan mënuñ yem moo ne fekkee bi nisba li insaan ñoom seen maahiya moo jiitu yani al maahiya saabiq yani ñoom wa huwa saabiq ala bu fekkee wujudul insaan fa huwa saabiq ala maahiyatihi wujudul insaan moom moo jiitu seen essence moom lañ naan l'homme précède l'essence l'homme précède moo tax nit ki il est né libre foofu nag lañ mën a jëlee ni al xurriya nit ki moom il est né libre donc hunaaka shay'un wa shay'un fi zaatihi kon loolu moo ci nekk kon bu ko defee pour ñu wax ne al xurriya ci lu Oustaz wax foofu la ñu mën a tënk ni xurriya maanaam indi wuñu yani fi l xadaara al qadima wal xadisa mais dañuy indi yenn aqwaal yi nga xam ne moom la ci yenn borom xam-xam pour mën a la maanaam mën la définir lan mooy liberté comme ni ko Muhammad Iqbal waxee moom ci himma la ko teg himma ndax daaw lañu tuddee injection divine ak le décret divin moom ñëpp a ci yem boo juddoo maanaam ba fi ngay deewee li nga war a am lépp macha allah di ko am mais li ñuy tuddee injection divine kooku nit ki moo koy wutal boppam ndax yàlla du fekkee naan la am nangam ak nangam naa kooku da ngay def yitte ngir mën cee àgg foofu tamit moom ki yitte la ko teg kay mu ngi ko teg ñi ci comme l'homme précède l'essence yani wujudul insaan maa ngi saabiqun ala mahiyatihi kon foofu kon mën nañu wax nit ku judd rek da nga libre léegi nag question bi ñëw nag après mooy xurriyatul mar'a yani fi l alam moo xam fi zamanul qadim wala zaman al xal yani fi zamanina hada kon bu ko defee foofu lañu mën a yemam insha allah. jërëjëf oustaz mu mel na ci benn point rek la ñëwagum nag waaye mel nga ni presque temps bi jeex na xam naa nag liñ naan rek moom lii yëpp mënut a xajaloo ci benn émission kon nag xam naa rek damay jox gars yi dig daje incha allah bu ko defee émission bi du fi yam dañ ko def première partie deuxième partie incha allah bu ko defee beneen biir ñëw ñu gën a yaatal bu baax a baax li nga xam ne war na si jigéen ñi xam ko bu baax a baax
mel na oustaz tey ji kon fii la ñu yemale suñu waxtaan bi nga xam ne moom la ñu sekkoon mag yow di am mbégte bu baax a baax tam ci daal bi nga xam ne moom nga ñu dalal fii tey ci sa place bi macha allah di ci kontaan bu baax a baax di la wax rek oustaz sa kaddu gu mujj bi nga xam ne tey ji war nga ko wax nit ñi incha allah bu ko defee ñu tàggoo ba beneen. mujj yaa Seydi ñu ngi leen di ñaan aussi ngeen bàyyi xel waxtaan bi incha allah xëy na des na yeneen yi gën a yaatu yi incha allah bu ko defee comme dañuy soog a door dañuy jéem rek comme ni ñu ko waxee sànq ay taxawulaat la ñuy def bu ko defee incha allah yi di ñëw dañ ci gën a waajaat luñ ci mën a gën a dolli ndax mawdu bi dëgg-dëgg dooguñ yéen xuriyatul mara la liberté de la femme dañuy xuriya kese lañ doon kii dañ doon jéem a leeral kon bu ko incha allah bii di ñëw dina gën a yaat bu soobee asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum asalaam wa rahmatullah oustaz ñu ngi lay jaajëfal bu baax di am mbégte itam bu baax a baax ci waxtaan wi macha allah di ci kontaan bu baax a baax mel na rek mbokk yi kon loolu moo nekkoon seen émission bi nga xam ne moo di ëttu daara yi kon nag oustaz tey jii macha allah mën nañ ni moom moo ubbi émission bi nga xam ne moo di ëttu daara yi fii seen télévision bi nga xam ni mooy télévision GTV macha allah mu mel na ñaan rek yàlla mu nekk émission yoo xam ni macha allah lu jëriñ nit ñi la bu ko defee rek ñaan yàlla mu defal ñu li nga xam ne moo di dégg ak topp macha allah yàlla mën na ko kon nag ñu ngi jaajëfal bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel ci jamono ji di jaajëfal tamit ñi nga xam ne it ñoo jàppoon rek ci émission bi ba mu mën a yem macha allah suñu caméraman fàttewuñ la ñu lay jaajëfal bu baax a baax oustaz ñu lay jaajëfal waaye itam ñi nga xam ne ñu ngi suñu ginnaaw yëpp ñu leen jaajëfal bu baax a baax di leen niwu di leen jox rek dig daje incha allah ci benn numéro incha allah ak oustaz incha allah ndax daal jeexagul asalaamaaleykum وحبا لكل البشر كشوق الليالي لضوء القمر كعشق اليبابي